ak senevision.com. La crédibilité, notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne. alhamdulillahi sil xufraani wal karami. jaaxle jeex na Eldas yi ñëw na restaurant bi gën ci dibiterie pâtisserie ak fast food ànd ak nag salle de conférence bu mucc ayib kon woote leen gaaw ci 77 823 64 70 76 586 21 21 77 195 25 24 76 354 44 44 restaurant Eldas yi bi nekk ci yoonu Mbàkke bi jàkkaarloog banque islamique mu njëkk ba moom la ñuy wooyee le palais du goût. jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci senevision.com ñu ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun mbokk yi di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision te bu leen di fàtte bës cloche de notification bi ndax moo leen di mën di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko suñu site bi. Seexuna ak célibataire bi moo nekk ci wàllum caméra bi xam naa nag sëñ bi ma jàkkaarlool faaw tey moom ma gis ko yi tey sëñ Seexuna mi. aywa kon mi ngoog Serigne Abdoul Ahad Seck góor yàlla Touba Sam moom la ñu àndal di koy yëngu ci wàllum ñaan yàlla may ko ci wàllu xam-xam li nga xam mooy ñaan lasraar ak ya ci aju dañ ci waxtaan ak moom duñ ci sori Senevision nag du ko ne lañ fiy dalal waaw loolu gars yi nañ ci bàyyi xel sëñ Abdoul Ahad tey lañ dalal Seck góor yàlla ñu ngi lay nuyu Serigne bi. Serigne Arona ñu ngi lay fay. te di leen siyaare di siyaare bu baax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñu ngi wax wakun muhi santana min sarri si azadin ma sarri fan min wa sarri ayni yàllaahu wa sarri sinrin wa sarri xalqi insihimo maha jinnihim wa sawaati summi yàllaahu noo ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ni siyaare ci réew seetaan ci réew mi ak bitim réew di ñaan ku jàkkaaroog suñu jëmm ji rek yàlla sa aaju faju ci barkeb Sëñ Tuubaa. jërëjëf kon yàlla nañ bokk ci ñi suñu aajo war a fajuwaale nga te nga fajal ma sama aajoy waa ji xam naa yooyu nañ ci waxtaan ku bëgg soxna mu të ko sëñ Abdoul Ahad Seck góor yàlla baat boobu moom du ku ne moo koy tudd sëñ Abdoul Ahad Seck góor yàlla kon macha allah kon mel na ni am na loolu suñu borom subhanahu wa taala dénk ci wàllu ñaan nag di loo xam ne jamono ji sëriñ bi ñu bari soxla nañ ko mais ñu bari ñemeetuñu sëriñ bi ndax dañoo gis ne dóorkat yi dañoo baree gi ci aju aywa kon mi ngoog seexu naa célibataire bi xam naa ne kon sëñ bi moom xam naa ne ci ñi nga war a njëkk a faj aajoom moom mii ci lay bokk faaw moom nga defal koy affaire Senevision nag du ko ne moo fiy ñëw parce que ñun dañuy segg à chaque fois ñi fiy ñëw parce que ñun bëgguñu nag di indi ñoo xam ne dañuy leen di may opportunité ñuy nax askan beeg ya ci aju kon nag loolu ñu bàyyi ci xel Senevision mi ngoog kon sëñ Abdoul Ahad Seck góor yàlla ñaan di loo xam ne ñu bari dañ koo soxla ci jamono ji mais ñu baree bari tey ñemeetuñoo gis nit sax mu génn ñu dem ci moom ndax ñii dóor dafa bari sëñ Abdoul Ahad Seck liñ bëgg a xam mooy wàllu ñaan yi ngay yëngu nga leeral ñu fan nga ko jëlee loo donn la loo jàngi la wala ngir ñi lay déglu ñu mën a xam sëñ Abdoul Ahad. waaw sëñ Arona noo ngi leen di siyaare bu baax te di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm mu mel ni liggéeyu ñaan bi ñu nekk sunuy maam daanan ko def. sunu maam ji jur sunu way jur daana ñaan waaye xam-xam boobu rek doynu danoo wër jàng xam-xam wër jàng lasraar ba man ko xam nga jàng secret ba am ko ak jàng lasraar ba man ko dafa bokkul ñii dañuy am ay secret rek ñëw di ñaan waaye ñun danoo jàng lasraar ba man ko incha allahu rabbi tamit te daa am mu nekk ndona ci yow waaw daa doon ndona waaw waaw nit de lu mu doon mu dëgër nee nañ moom am na loo xam ne toppam siti de moom ci sët yi lay gën a kii moom toppam xam nga toppam siti moom da ngay faj siti ak yooyu di nga ko war a xam toppam siti waaw kon sëñ Abdoul Ahad li ñu war a gën a njëkkee bokk na ci tey ci lu wàllu ubbiku ñu bari tëju nañ ràpp sama caméraman bi sax boo demee daa tëju kii nga war a tijji si wàllu ubbiku ndax sëñ Abdoul Ahad am na secret yu wóor ci wàllu tijji ko waaw bu yàlla dogaloon yow nga tëju ba mënoo am dara bu sama borom dogalee ñu jokkoo man ak yow ndax liggéey bi ma yor dama ciy liggéeyal yàlla sama borom dimbali jaam ñi rek ma tax a jóg
nun ay taalibey sëñ Tuubaa lan yoo xam ni biñ gëmee sëñ Tuubaa ba noppi wóolu ko maanaam dañuy liggéeyal yàlla ci jaam ñi sëñ Abdou Lahad daa waxoon ni nit loo wax lu dul dëgg ba am ko boo waxee dëgg rek am ko ci loolu la nekk nag te ci leen sax te ci leen bëgg a faatu ba keroog du fi jógee insha allah kon daal sëñ Abdou Lahad ci ñi nga xam ne yittee askan wi bokkut ci ñiy naxaatee bokkut ci ñooñ ñëpp moom yittee askan wee ko tax a jóg waaw kon loolu moom na leer kon mi ngoog beneen bi ci des ci wàllu ubbiku am na lu ñuy wax liggéey sëñ nit ñi ak a ñoo soxor Arona Cissé bu mu dem Sénévision nangam place bi na tëj soxna si nga takk na tas seexu naa bu mu am jabar su naxantee ba am jabar teel këf ki bu mu jóg wàllu liggéey sëñ bi lañ bëgg nga ñëw ndax am nga ci bagage yu wóor yoo xam ne ku liggéey nekk ci moom nga dindi ko ba noppi kum nekkul ci moom nga def ko ba kenn du ko mën a liggéey maanaam bu la liggéeyee boo amee rab mbaa saytaane jàpp la nu liggéey la ba mënoo am dara boo ñëwee ci ñun insha allahu ci kàttanu suñu borom bu fekkente ne dañ laa mus sa liggéey danañ la defal loo xam ni lu la waaye defati rek comme balub teng si lay doon ci moom day dellu ci moom laa ilaaha illa bu fekkee kenn musulaa liggéey danañ la defal loo xam ni insha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom ku la liggéeyati moom di nga dëgg bàmmeelam ku la liggéeyati dem ci armeel ya insha allahu rabbi te kon nag mbokk yi yéen a ngi koy dégg képp koo xam ne bëgg na ku ko liggéeyati dem ci armeel ya wala liggéey bu nekk ci yow am na koo xam ne nii ndeysaan jàng na métier ba man ko waaye munta am liggéey am na koo xam ne jàng na ba yor ay diplôme am munta am liggéey ndax dañ koo liggéey ñenn ñi nag peut-être rabaleen koy teg ak yooyu mais tey sëñ Abdou Lahad ku ñëwoon ci moom amee jàngoro wala dara am soxla nan la mën a def pour xam ne kii lii ak lii mu ngi ci moom ndax ci wàllu seet ak yooyu diñ ci yëngu waaw dañ koy fanaanoo xam nga booy ñaan yàlla sama borom da nga koy ñaan ci lépp booy jàng lasraar it da ngay jàng lépp xam-xam du ay caaxaan ñaan yàlla du ay caaxaan yàlla sama borom doonul koo xam ni maanaam boo jógee di ko ñaan da nga cee war a boole ay caaxaan da ngaa war a sellal sa xol dëgg laabal sa jëmm laabal say cër laabal say jëfin koo xam ne yooyu yëpp daa tële ci moom ba mënu koo am kii jàngi ba noppi am ay diplôme te mënta am liggéey bu nu jëflantee man ak moom ci kàttanu suñu borom balaa mat ñetti fan loolu sax borom saafara ko ku mënta am liggéey ku mënta li am liggéey koo xam ne dañ laa liggéey ba mënoo am liggéey mbaa nga am ay diplôme ba noppi mënoo am liggéey man ak yow bu ñu jëflantee ci ñetti fan laa la wax ci kàttanu suñu borom loolu jàppandi sëñ bi du ma tëj commentaire yi de commentaire yi Facebook bi internet bi du ma ko tëj de incha allah incha allah kon mi nga kon gaa ñi dégg ngeen ko képp ku bëgg a jokkoo ak moom numéro de téléphone yi mi ngi noonu di affiché ci écran bi sëñ Abdou Lahad Seck góor yàlla Touba Sam moom la ñu àndal sëñ Abdou Lahad lañ la tuddee xanaa waaw mi ngoog am na benn jaaro bu doy waar nag boo xam ne moo tudd mulku dunya waaw moo ma tuddee ma boppam sëñ Abdou Lahad moo la tuddee yow waaw tuddee la boppam mulku dunya sëñ bi jaaro boobu moom sëñ bi garaaw na de waaw mulku dunya waaw moom ñi jàng arab xam nañ ko njariñul àdduna ak teraangay àdduna dama ni boo mënta am dara sa lépp tëju ma jox la sama jaaro nga takk ko maanaam day li ngay am day mel ni maanaam géej day mel ni géej di ñëw ci géej xam nga li ko mën a fatt bariwul maanaam daal faaw ngay mos dara daal faaw ngay mos dara insha allah waaw ci yàlla seexu na jaaro bi de xam naa yow buñ paree faaw ñu wutal la ci moom seexu na insha allah waaw kon mi ngoog wax ci leneen sëñ bi secret lu mel ni wàllu nu nga ko ci waxatee wàllu ginaar ak yooyu xanaa am nga ci ay secret yu wóor de ginaar dafa bari lool ginaar secret yu bari laa ci am yu bari nga ci mën a def yu bari mën nañ cee dindi liggéey mën nañ cee fal nit mën nañ cee faj aajo moom ginaar mii mais yéen ginaar lay doon dàq jàpp lay doon wala ginaar kii lay doon daa mel dàq jàpp de moom xanaa xam nga dàq jàpp moom mooy cosaan mooy ginaari cosaan yi nga xam ne mooy yi gën waaw bu fekkee da ngay dindi dara ci nit mbaa ngay def dara ci nit ginaari cosaan yee ci gën kon ci wàllu nenu ginaar da ngay gis koo xam day xëy ñëw pekk palaasam am nenu ginaar ak ya ci aju kon ci wàllu nen it daa mel ni dañ ciy def dara de nen waaw man nag du ma def lu ñaaw du ma liggéey lu ñaaw
waaye danaa boole comme koo xam ne mënoo am dara mbaa nga bëgganteeg nit ki yéen ñaar ngeen bëggante moom ñii bañ danaa fexe ba insha allahu rabbi ci ñetti fan loolu sotti. nga xam ne tey sëñ bi àpp ngay joxe de àpp. moom kay bu yàlla dogalee man ak ki may jëflanteel ñu jëflante ñi may jëflanteel xam nañ li may wax bu baax ñi ngi may seetaan waaw. ok kon mi ngoog ñi fekk seen place ay nen ak yow léegi koo xam ne bëgg na am borom këram. ku bëgg am borom kër. man ak yow boo ñëwee nu jëflante man ak yow. li ma lay jox ma jox la ko nga jëfandikoo ko comme ni ma la ko waxee. balaa yàgg nga am borom kër. koo mën a doon. ku bëgg a am jabar nag sama caméraman. waaw lépp rek moom nga koy njëkk a jox. waaw ci lépp lay dox rek. ci lépp lay dox ku bëgg a am borom kër ku bëgg a am jëkkër ak koo xam ne bëgg naa am soxna. kon mi ngoog yooyu yëpp Serigne Abdou Lahad Seck góor yàlla Touba Sam sëñ bi fan ak fan ngay nekk di nga nekk Dakar ak yeneen aju pour ñu la soxla. waaw damay nekk Dakar damay nekk Mbour. damay nekk Dakar damay nekk Mbour. damay nekk Touba. ok ci wàllu bu dee Dakar fooy ne. damay nekk Anne Maris. Almaris Maris laay nekk waaw Maris ci côté école Sapone bi rek. Sapone bi. ñi la bëgg a jot numéro de téléphone baa ngi noonu kon ñu nekk Dakar Dakar ak Touba rek ngay nekk de xanaa. ak Mbour. ak Mbour ci fan. Mbour damay nekk Grand Mbour ci côté hôpital bi rek. côté hôpital bi. ok kon mi ngoog sëñ Abdou Lahad Seck góor yàlla ñu ñëwaat ci geneen fànn bokk na ci tële bari na ñoo xam ne tey ñenn ñi dañu takk xala ñenn ñi dañoo néew kàttan. yooyu bu la dalee nit ki fa mu nekk man dafaa nekk woo ma téléphone fi ma toog ma dindi ko. du buuse. waaw man nga ma woo fi ma toog man ngaa nekk fa nga nekk woo ma téléphone fi ma toog ma dindi li la dal. te du ñëw. te du ñëwaat ci yow bu fekkee dañ laa takk xala. maanaam moom du ñëw gis la daal du ngeen gisante daal. jërul nga ñëw di ma gis. mais sëñ bi jamono moo doy waar bu fekkente ne koo xam ne moom gisul dalay bu boobaa dalay fay ba pare wala avant mu lay fay. waaw daf may bu ko neexee mën naa téye li may jox ba noppi. ba gis li ma ko wax door maa jox. ñi ma ciy jëflanteel xam naa li ma leen di wax bu baax ñi ci bitim réew bi sax dama ciy jëflante. kon da ngay dindi ku ñu takk xala. ku ñu takk xala fi ma toog laa koy dindi bu daloon nit ki mën naa ko dindi fi ma toog. loolu la ñu bari ñu ngi koy def ñu am seet yu bees yi. gaa ñu soxor ñi nga xam ne dañuy kala léeg-léeg seexu naa di bëgg kenn jenn waaye ñëw ne ko doo ñett mu ñëw ci am sëñ Abdou Lahad Seck ndax ku ñëwoon de la liggéeyal ma diw mu faatu wala liggéeyal ma diw këf ki dootu mën a jóg wala nang est-ce que sëñ bi nga baal ma di ko def. waaw sa jaaroon dama laa wax ci biir wax ni la man du ma def lu ñaaw. du ma liggéey lu ñaaw. lépp laa peek jàng naa ko. bi may jàng xam-xam. di gëstu. wàllum lasaraar. damaa jàng lépp teg. lépp laa peek xam naa lu bare du ni lépp laa xam. waaye li ma xam bari na. bari na ñu nekk bitim réew am jafe-jafe kayit ak yi ci aju. kayit bu yàlla dogalee nga déposé. mbaa déposé ko bu yàlla dogalee man ak yow ñu jëflante ba déggante balaa mat 1 mois nga jot say kayit. waaw incha allah. sëñ ba seerut ay affaire nag. waaw ñun dañuy liggéeyal jaam ñi dañuy liggéeyal yàlla ci jaam ñi. ku nekk noo dikkee rek noonu lañuy jëfee ak yow. di nga faral di génne ay sarax kon ko am ay caméra ak yooyu rab di nga ci yëngu. waaw damay yëngu ci lépp ñaan bàyyiwul dara. ñaan ci yàlla. waaw booy ñaan yàlla. doo bàyyi dara. te yàlla mi niy ñaan jeexul dara mooy borom lépp. ok sëñ Abdou Lahad xam naa li ñu bëggoon a wax lépp bari na mais nag xajul ci waxtu wi wolof ne ku ñëw mu neex nga teg nga ku ñëw mu neex ba neex nga toog bañ a jóg heure lañ la jox bu jeexee waajal te jóg. kon sëñ Abdou Lahad li ñu cërale woon ci waxtu li ñu des bareetul ñu daal di ci dëxëñ cat bayre ak mbirum saytaane di nga ci yëngu. bu baax. bu la cat jàppee. yow mi cat jàpp. nga dikk ca man. ma xool say mbir xam ne cata la jàpp. bu ma la dugalee ci roq bi nga dugg ci biir roq bi. boo li ma lay jox nga sangoo ko boo ko sangoo fa sensé ca la cat lay dañ. yow yaay génn ci wàllu dikk ni ma li nekkoon ci man dañ la. da nga dindi cat daal. ci sensé laa koy dindi. wàllu bayre. bayre bi ma yor bayre yi ma lay jox muy da ngay jaay. kuy jaay mu jaral ak yooyu xam nga bayre yoo xam ne da ngay siiw nit ki day siiw nii rek. dama ni booy jaay. mbaa nga bëgg a siiw soxla bayre bu ma la joxee bayre yi ma lay jox nga takk ko benn mbaa nga sangoo ko. mbaa ma jox la xob bi nga takk. bu neexee sans borom ci kat. da nga am xob. damay joxe ay xob. boobu damay joxe xob damay joxe jaaro. man de sëñ boobu bëgg naa ko moom xob. damay joxe itam ay cëwri. ay cëwri ak ay sile. cëwri yi ci lañ jëm sile yi mooy boobu de blende lay doon moom xanaa. cëwri yi mooy boo ko takkee. seytaane bu la séenoon ngay ñëw sax day daw. cëwri yi bu ma la ko joxee nga takk ko.
bu fekkee da ngaa dajee koo xam ne dañ koy tooñ. waaw moom day daw. ok léegi nag kon ñu daw. ni ab xaj di dawee kum ragal. balaa ñu daw balaa ñu ñuy dàq li ñu cërale woon waxtu jeex na sëñ bi ñu ngi lay gërëm. jërëjëf. su ko defee kon nga fàttali ku la bëgg a jot fan lay jaar ku la bëgg a gis nu muy def ba gis la. waaw ku ma bëgg a jot da nga may woo ci numéro yooyu daw ci suuf écran bi rek. 77 522 56 62. sëñ bi daa mel ni da nga xaw a naqaree jot de. waaw yéeme na waaye ku ma jotul it nga bàyyi message. mbaa nga envoyé vocal. danaa ko lire incha allahu rabbi. jërëjëf. boo ma jotul ci numéro boobu nga woo. ban mooy WhatsApp bi. waaw mooy 77 boobu ma leen jox 522 56 62. jërëjëf. sëñ Abdou Lahad Seck góor yàlla jërëjëf seexu naa célibataire ci caméra bi xam naa balaa yàgg sëñ bi ñaanal ko kon mu am borom mu am soxna jërë ngeen jëf mbokk yi ci bàyyi gi xel. maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. ak senevision.com la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam